bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan sunu borom mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñun ñëpp di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu saadatu daarayni di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fii jóge ci ay pàkk yi fasantikoo délégation yi nga xam ne ñëw nañ fi waaye nit ñi nga xam ne tey dañoo amoon gàllankoor te ñu bari lool ñi ngi leen di jéggalu di leen masawu coono di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala lépp loo xam ne tuur na fii tey ci ay xeeti waxtaan ci ay xeeti jaamu sunu borom bi tabaaraka ci ay xeeti yeete waate ak li fi jot a jaar ci ay thèmes yu am solo sëriñ Mbacke Abdourahman mawdu bi mu yore nekk mawdu bu am solo mooy lu jëm ci phénomène bi nga xam ne tasaarug nit wax lu du dëgg léegi nit ñi niñ ci gënee niñ gënee dox jëm ci waaye yeneen tomb yi nga xam ne jaar na fi ak yeneen activités yi nga xam ne jaar na fi nga xam ne lépp rek lu jëm ci suñu borom bi tabaaraka wa taala ñi ngi ñaan suñu borom bind ko ci suñu banaas jëf suñu borom bañ koo def habaan mansuura keroog bañ koy wuy ci loolu nag ci la ñu ñëwee ci tomb bi nga xam ne moom la ñu cëralee muy tomb bu am solo mooy at tasawufu nashatan tatawuran a'laaman turaathan wa at-taxaddiyaat ijaabatan li taxaddiyaat al-haajima al-mu'aasir loolu mooy tasawuf nan la sosuwaayam xam naa waxtu wi daf ñoo xaw a xoj moo tax xam naa ni nañ ko bëggee woon dëgg duñ ko mënee ndax heure bi war nañoo fekk ñu tàmbale waaye dañu ñëw rek dugg ci mawdu bi comme ni ñu ko defee woon ci affiche tom bi mooy li ñu tuddee soufisme nga xam ni ñun ñi nekk fépp moo ñu tënk moo xam yëg nañ ko moo xam yëguñu ko te ñu bari ñoom yëg nañ ko ñu nekk ay sufiyank ñenn ñi nekk ay murit ñenn ñi nekk ay qaadir ñenn ñi nekk ay tijaan ñenn ñi nekk ay chazaliya jàpp ma di chazaliya ngi fi waaye damay waxee rek ci li ñu bëgg a waxtaane soufisme day tomb boo xam ne comme daa nekk manhaj boo xam ne ñun ñëpp moo ñu tënk tomb yi mel nii bu ñëwee daa nekk li muy xaw a nduru mooy delluwaat ca mboy ga malgré ne ay ndaw lañ ay ndaw moo fi ëpp ndax boroom xam dañ daan wax ne lëgg la moo xam ne neewaana lu ko mag di sóobu daal di mucc waxuma la ak ay gone waaye bu ñu demee ba jëmmi jamono ay ndaw gis ne dañoo war a muraajawaat li ñu nekk lu mu doon soufisme gi ñu nekk nga xam ne benn méthode la ci biir lislaam biir tasawuf moom moo gën a yaatu moom moo ëmb li ñu tuddee ay tariqa mën nañu jël exemple ci at tariqatul muridiyya bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Khadim radiyallahu anhu moo ko fondé Serigne Touba radiyallahu anhu dafa fondé tariqatul muridiyya waaye nag ci baasu tasawuf moo tax noonu la koy waxee nga xam ne lépp lu muy taalif ci ñetti bànqaas yi lislaam yi la koy taalif mooy islaam iman ihsaan kon lépp loo xam ne ab tariqa la nit ki lim njëkk war a xam mooy kullu turuqiyin suufi wa laysa kullu suufiyin turuqiyan mooy képp koo xam ne da ngaa tënku ci benn tariqa ne tariqa bii ca laa tënku ca lay jaamoo suñu borom bi tabaaraka wa taala sama mooma doy yow suufiyanke nga maanaam mutasawif boog lañ lay considéré donte nekkoo suufi ndax dafa am différence diggante suufi ak mutasawif boo demee ci kitaabu al-Ghunya bu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci pàcc bi nga xam ne ca lay leeraleel wàllu jëm ci wàllu tasawuf day wax ne léegi-léegi dañ naan nit ci suufiyanke la waaye nekkagut suufi mutasawif léegi-léegi ñeen ngi dañuy wax ne mooy nit koo xam ne day toggoo ay jëf day góorgóorlu jéem koo doon bu demee ba àgg ca nag day ci lay nekk suufi tomb boobu di tomb bu am solo waaye li tax suñu jëy tey jii ñu soxla ko mooy bokk na ci kuréel yiñ gën a ciblé suñu jëy tey jii ci ay atraaf yu wuute nag maanaam ci ay gisiin ci ay idéologie yu wuute bokk na ci kuréel yi ëpp lu ñuy attaqué suñu jëy tey jii bokk na ci kuréel yi ëpp ay défi bokk na ci kuréel yi nga xam ne maanaam lënt yi ak yi nga xam ne dañu yàq dañ koo gaw yenn yi dañoo nekk yoo xam ne dañuy jóge ci biti yenn yi nekk yoo xam ne ci biti lislaam lay jóge nga xam ni am na ci kuréel yoo xam ne dafa ñëw jëmmi lislaam ci jëmmam lay xeex nga xam ne kon comme tasawuf ab bànqaas la ci biir islam nga xam ne benn kuréel la benn idéologie la bu juddoo ci biir islam comme ni mu amee yeneen idéologie ñoom gannaaw lislaam la ñuy xeex bu ñëwee lépp la ñuy boole sànni ci àll ba am boo xam ne dafa nekk ci biir lislaam waaye dafa wuuteeg moom ay idéologie kooku tamit ci taxaddiyaat yi la bokk am beneen kuréel boo xam ne ci biir tasawuf la nekk moom nga xam ne moom ci lay askanoo waaye day yàqal tasawuf te yëgu mooy lii tuddee at taxaddiyaat ad daaxiliya loolu dañoo toll jamono joo xam ne faw ñu muraajawaat ko diraasawaat ko ñu xool
manhajiye bi ñu nekk tënku ci di ci jaamoo suñu borom te ñëpp ñu tënku ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñëw sàkk ci aw yoonam xàllal ñu ko teg ñu ci ñu jàngat lan moo ci dugg ci ay nduxum lan moo ci bokkoon ci cosaan la lan moo ci bokkut ak lan lañ ci rax ci noonu ci la ñuy tàmbali tomb bu njëkk bi bala ñoo tàmbalee dañuy njëkk a leeral maanaam kañ la sosu jëmmi soufisme nga xam ne moom la ñuy waxtaanee kañ la sosu ci taarixul islam loolu nag ngir leeral ko faaw da ngay am benn muqaddima faaw nga am loo njëkk war a comprendre mooy tasawuf tur wi moo sosu mi ngi sosu ci 2e siècle Ibnu Taymiya day wax ci majmuul fatawa di wax ne dañuy wax ne ci 2e siècle taabiuuna ya nga xam ne ñoo nekkoon Basara nekkoon ay jaamikat yàlla yu mag te ñoom lañ njëkk a xamee tur wi waaye lu ci mën di am rek jëmmi tur wi moom dañuy d'accord ni amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye foofu nag dafa am lu ñu fay jàngit mooy al ibratu bil maani la bil mabani mooy idéologie boo mënta gis na mu tudd amul solo sharia xoolut na mu tudd xoolut tur wa moo tax nit ki mën naa tudde boppam lu ko neex sharia lim xool mooy lam wax ne moom la loolu lan mooy idée yi lan mooy pensée yi lan mooy principe yi lan la gëm loolu la sharia di jël di ko natt ci ay balaasam bu dëppoo mu jël bu dëppoo mu daa koy delloo kon dañuy wax ne mi ngi sosu 2e siècle waaye nag ban environnement la sosu tur wi ban environnement lañ njëkk a xam tur wi ci taarixul islam nan la fekkee woon l'islam nan la fekkee woon nit ñi di ko dundee ak lu waral mu daal di sosu lu mel noonu nag buñ ciy dem mooy li nga xam ne moo jiitu sosu kuréel yi te tasawuf bokk ci biir dañuy sukkandiku ci ñaari téere muy ay téere yu am solo yoo xam ne gëstukat bi nga xam ne day sàkku xam-xam wala muy gëstu mënu koo ñàkk téere bu njëkk bi mooy al farqu bayna al firaq bu al imam Abdul Qahir ibn Tahir al Baghdadi doon dund ca 4e siècle bokkoon ci kilifa ashari yu njëkk ya moom it boo demee ci muqaddima bi talxiis na ci lu am solo beneen téere bi mooy bughyatul murtad wala boog shifaa'u saa'il bu ibnu Khaldun dañuy wax ne boo demee ci al farqu bayna al firaq bu al imam al Baghdadi ci xëtum fanweer ak ñaar bi muy leeral xeet yi l'islam nan la jaare ba jekki-jekki gis ay kuréel ba tasawuf bokk ca day wax ne jullit ñi keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faatu benn kuréel lañu woon boobu kuréel amutoon maanaam diine ji amutoon li ñu tuddee idéologie ab kuréel yi ñoo xam ne daa am luñ gëm beneen kuréel yi yoo xam ne loolu amutoon kon yonent bi alayhi salaam ñam ànd loolu lu dul ne nag saxaaba yi ñoom seen jëmm ci jamono yu asam daan nañu wuute ay wuute yoo xam ne yonent bi alayhi salaam ci jëmmam mooy reconnaître mooy taqrir wuute yi léeg-léeg waaye yonent alayhi salaam bi mu faatu moom saxaaba yi da leen a bàyyi ci benn méthode nga xam ne kenn mënut a génn waaye suñu borom bi tabaraka wa taala ci ni mu bindee doomi aadama wa kaana al insanu aksara shay'in jadalan wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk doomi aadama suñu borom moo bindee adduna noo xam ne doomi aadama yi mënuñoo juboo fasu dañuy wuti mënuñoo ñàkk juboo maanaam mënuñoo ànd ndax loolu day dellu ci message bi suñu borom bindee seeni xel léegi mbir sax da nga koy jàngat yow ci sa jëmm gis-gis bi nga ciy am bu ëllëgee gis-gis ba nga ciy amaat du bokk loolu tabi'a la bu suñu borom bindee doomi aadama seeni déggin noonu la wute wuute gi njëkk am ci lislaam dañuy wax ne mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na wala faatuwut ku ne xam na ni keroog bi yonent bi alayhi salaam faatoo saxaaba yi dañoo def ay pàcc dañoo def ñaari pàcc bu njëkk bi dañoo wax ne yonent bi alayhi salaam faatuwut ndax du koy faatu waaye suñ borom defoon Isa muy Jésus Christ noonu la ko suñ borom def mooy ñooñu dañoo jàppoon ne yonent bi alayhi salaam xanaa war naa war a jéggi